la ci naddi ay may sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Adina la rasulullah ngeen ji mbindeef bi ku lay way du may tuk fan ca wax jalu way wa rëy rëy musawa bu ñu ne yaa fi gën billahi te yaa gën ku dul nun fa xaqan qiila i wallahi iskay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ne yaa tax nu sos sunu ruuy yaa tax ñu may ñuk am fay wallahi iskay saa bu ñu ne yaa tax tawub ceeboo ki ceebal saxalam ñax saxal gàncax gu nuy bay ana ku fi gën a bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ne yaa tax yee tawub ceeboo ki ceebal saxalam ñax saxal gàncax gu nuy bay lu waay mën a am ci yàlla ak koo mën a doon budul woon ak sayyiduna Muhammad du kon am loole moo taxit yaaya yoo way a sayyidana rasulallahi inni muftaxirun ndamaay sa géwal bi lay way failan an ko way ci wolof soo wayee ci wolof kon ci xol lay xaraf sëriñ Adi nee na déglu naa big ci njël ay pitax ci garab ñuy taw adnaan hedil aw liccin moo ko këf mi pitax naa ko ndax mar wu tar waa ko rey mi pitax naa ko man xaaju maa wulu maf mii di way mii di jooy kurkëtug soo amul fatxu nag doo ca xam aw xaraf seen maam nee na seen way yi moo yëngal ti su xol wi ci man moo taxit maa ngi saf waaju dof maa ngi leen naa xanaa ndax da ngeen dul nelaw ñoom bi taxi ñu naan jooju wax nan ko laf nun danoo sib nelaw kuy nelaw doonu saf kuy nelaw yaa ko tal nun sunuy bët du raf seen maam nee na gaa ñi man waaru naa yi bi tax ñoo nu gën seen cofeel ak adil soo mënoon roy ko faf fuy bi tax deeti way asadi nun ni an fa way Cherif Cheikhuna Tidiane moo ko jar mag du kaf Cheikh Tidiane Cherif ab kemam daa amul boo ko dee seet doo ko gis muy Kajoor muy Jolof tabarakallah maa ngi wàcce kàddu gi fii ndax ku ñu guuxuloo daa war a xam ne daa war a guux te yem ca ki war a naan a ngi ñëw waaw macha allah kenn doyulul borom bis bi moom rek guddi gi sax du ko doy waxuma laak nag tabarakallahu waaye ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla na borom bi doole defal tawfiix sëriñ ak mboolem ku mu bokkal xaaj góora yàlla na yàlla defal la tawfiix ba yaakaar gi sëriñ am ci yow bul toqi bul yokki waay kuy wut yàlla soo sawarul sag am kurul te dooroy say xoote ja loxo ca kaw salaatul fatiha kenn werdul mel ne taalibe cheikh salaatul fatiha kenn werdul mel ne taalibe cheikh salaatul fatiha loxo ca kaw ana taalibe cheikh yi salaatul fatiha
fatiha loxo ca kaw màggal ko loxo sama te bul ko caaxaan xalifa sax te bul ko caaxaan loxo ca kaw yónneen ba tàllal na baaraamam diggam baaram ba ca sa di wax ci sa goro akbaru loxo ca kaw innal xasidata hasim muridi abul faydil sëñ Babacar Gore ngiran sunu bullen ko nasal bu nga jànge ba ca kanam innal xasidata hasim muridi abul faydil mam bay seetaaru loxo ca kaw ya Cheikhana fofi ya Cheikhana yaay soppey Cheikh ya Cheikhana Pape Ousseynou pofro kor ya Cheikhana Pape Ousseynou fay dundal ya Cheikhana ana pofro kor ya Cheikhana ana kuy taalibe Cheikh ya Cheikhana loxoy ñu màggal Cheikh ya Cheikhana Cheikh sallar ga jollina foo xol ma fa ba loxo ca kaw bullen ko nasal bu nga jànge ba ca kanam innal xasidata hasim muridi abil faydil ila mam bay se gore loxo ca kaw bul toqi bul yoqi kuy wut yàlla soo sawaru sag am ko wóorul te doo sëñ Hadi Touré nee na mboolem waliyu naw naa leen ca yàlla booba gannaaw ba jaayante na loxo ca kaw sëru gi mooy tëgg yi xam-xam yu selli alsaan yi wërsëg yu yaatu yi eskay Cheikh loxo ca kaw yaa am colo rëy yaa am ngëne yaa rambi yaa jaraway yow Cheikh loxo ca kaw bul toqi bul yoqi kuy wut yàlla soo sawaru sag am ko wóorul te doore sallal ilahu ala سيدنا والآل وصحبه باقل صلى لا إله بنتني لا يورتكفي أنا وبنتني من دين لا يورتكفي أنا وبنتني أنا وبنتني وبنتني لا يورتكفي في جنة بق سيدنا محمد في جنة بق سيدنا محمد في جنة بق سيدنا محمد صلح كون ما قلكو كي بق زيارة ينتبي في بق زيارة ينتبي صلح كون ما قلكو طالب الشيخ يانغي طالب الشيخ يانغي طالب الشيخ يانغي واكر سيرين Babacar kuy taalibe Cheikh loxo ca kaw Tijaan yéen laay awal ku fi Tijaan waaw waaw ngiran sono laay awal ana ku fi Tijaan waaw waaw Tijaan yéen la ana Tijaan yee Tijaan yéen laay awal ana Tijaan yéen laay awal ku fi gën a bëgg Serigne Babacar sa loxo ca kaw nu màggal ko ku fi gën a bëgg Serigne Babacar si loxo ca kaw nu màggal ko ku fi gën a bëgg Serigne Babacar si loxo ca kaw nu màggal ko ku fi gën a bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw nu màggal ko ku fi gën a bëgg Serigne Babacar wàññil
répète bi yokku rajo bi ngiraan de yow la woyal ana waawa ngiraan sono ira oh si c'est Touré imam Alioune Ndong jox na ma jaaro addiya Seydina Muhammad e ana soppe yi sëñ Hadi Touré ndeysaan di kan Cheikhu Tijaani Chérif kañu rëy sëñ Hadi nee na cheikh ay sutub gën gi mindeef bi te teg cay donoom ci mbuudi yaak ca leer yaak ngëneel yaak ki may ay waay ana soppey maam Nasiru Touré yi waay ana waa famille Touré sëñ Hadi nee na Cheikh Tidiane su ngeen koy limaaleeg ñeneen ci maqaama te wub waame ngeen limaale ki lay ndax Cheikh Tidiane yónneen baa ko jox tariqa ki sartam ku war sarti kay def nga ay sëñ Hadi nee na wallahu taala anhu ana suti maam Serigne Fass Touré yi yaa ngi jàng ana waa Fass Touré def leen nii waay ana waa tundu Kajoor soo demee Kajoor xam nanu kuy maam Fass Touré soo demee Pekes taxawal wala nga yegg ngaay latte maam Fass xam nanu ko ana soppi maam Fass Touré sëñ Fass Touré dëkk Fass di góor yàlla daa gëm yoneen dafa gëm Cheikh Tidiane sëñ Hadi nee na ay waay ay waay ay waay Seydou An sëñ Hadi taalibe Cheikh la nee na ku war Cheikhuna ak mujj moo di naari diirub la muy noyi day wan ma gay waay ana taalibe Cheikh yi waay def leen ñu màggal Cheikh Seydi Ahmada Tidiane ku war Cheikhana gën gi mindeef nga war ku waru gën gi mindeef su layee du yaay su diiree du jekku su dee ree du kekku su dee war di daanu su dee sànni mooy gi kurus ku xas ni ko cas soo waree danga xalalab mool bu wattuwul di la fab leen nga lab la baale ko sab sëriñ bu mag ba nga naw deltu caamu far di la daw far di muslu yàlla ci yow bañ nga alkuwaale ko yaay guy gu rëy gi guy gu rëy gi yaay defar laax ak cere laalo di farangooñu kuy jooyu mar ay waay oh yow Cheikh Tidiane Chérif be yow yaa jëray waay na taalibe Cheikh yi waay ndeysaan Cheikh Tidiane nee na Cheikh Tidiane nee na Cheikh Tidiane nee na waaye ana taalibe Cheikh yi ku bëgg Cheikh Seydi Ahmada Tidiane sa ñaari loxo ca kaw wa min ma'dini tahqiqi kaana nasibuna
وأنوار أحكام الطريقة حرفة Cheikh Tidiane nee na góor yàlla yëpp wa kullu rijalillahi naaloo bi izina wa asfarna bi a'la kulli wilayati yaa am caloo yu rëy yaa am gëneel la ki may yaa rabbi yaa jaraway yow Cheikh Tidiane sa ruugi mooy tëgg yi xam-xam yi sell yi wërsëg yaatu yi est-ce que Cheikh Tidiane sa ruugi mooy tëgg yi xéewal yaatu yi rëy ak wilaaya ki may yow Cheikh Tidiane yor neen ba tàllal baaraamu diggam baaraam ba ca sës di wax ci sa groupe ak groupe lu kii maane yoneen ba nee na la wala naa la lii ku la gëm ca am ca pas-pas bu dee tabirit wa ëllëg bu saa taxawee ba suñu jalaare ya feeñ ñuy saamandaay ay yeneen ñun gaayu Tijaan laxtaab ya seex seeni baaraam di réccu tanaan bu dee mu doon tey ñu soobu yoonu Tijaan xanaa lii doy na tegtal xanaa lii doy na yaakaaru soobu yoonu Tijaan yaa Cheikh Ahmadu Tijaan ibnu Salibina ci fii gi démb la foofee waajinuma Cheikh Tidiane cër yëpp yaay gi Cheikh Tidiane nguur yëpp yaay gi xatumiya yaa moom Cheikh Tidiane ku fi gën a bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane sama xol bi yaay ki jife dañuy bàyyi Oustaz Touré ko defee mu am kaddu yu mu yëkkati incha allahu rabbi ñu daal di wéyal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem ku fi nekk ñëpp xam naa ni kaddu yu gàtt rek lay doon ndax sëriñ baa ngi toog ñu ngi jiital nuyoo bi sëriñ Babacar Sy di reetu Cheikh Seydi Hadji Malick bi toog nii waru ñoo jël kàddu sax ci kanamam waaye ci seen mbaax di sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax a baax di sant waa Bente ñëpp nag waa Bente ñëpp ñu ngi leen di sant gan ñi fi wàcc si ñëpp di xamal dëkk bi ni ñu noppi ñu déglu maa ngi wax ni du teggin lu jafe ñu am ko Bente ñi lu toll ni direct Cheikh Seydi El Hadji Malick nekk ci tànt bi ñu bàyyi ko fi di dem loolu buñ xamoon li ci nekk sax duñ ko def ñoom seen ñaan yombut kon bu ko yàlla mayee Bente ñi ci guddi gi war nañ toog xaar ko donte ni dañuy fanaan ñu xaar ñaan gi ndax ku gëm ni bu fi Cheikh Seydi El Hadji Malick nekkoon wala Serigne Babacar Sy di nga toog xaar ñaanam kon bu fi jëmm ji toogee toogal leen fi di nga xaar ñaanam ne ko ñëpp xaar si ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di jaareele ziar bi ci Ibrahima Mbeng mi nga xam ne suñu xamante macha allah Ibrahima neel Pa Abdou moom mi ngi fii ndax bu ma woon ne ma teewal ma fi rek ma teewal ko fii waxoontuma la bi mu yónnee suñu soppe bi suñu xarit di suñu lépp wallahi lazim boo ñëwoon yow rek ñu xoolee la jëmmam ndax cofeel gi leen jiital ci lépp kon moom mi ngi ci jotaay bi di sant bu baax nag sëñ Baye Modou Gaye di doomu sang bi Cheikh Mouhamadul Amin Gaye ca Mbuur di sunu soppe ñu sopp ko te yàlla tax di sant bu baax di nuyu waa asxaabul yamin kuréel bi tënk seen bopp ci dëkk bi waaye lépp di diine mbooleem fu mbokk nekk nar a yàqu ñu taxaw defal ko Babacar Sarr imam Babacar Sarr mi ngi ci kaw yaa Seyda Noxey mi ngi nii di sunu jigéenu bopp di sant moxlisin wala moxlisaati bu faas oustaz Omondo ñu ngi leen nuyu bu baax sëñ Babacar Gueye di sant mboolem Seydina Aline Boub dama dem di ko waxi programme bi mu ni ma boo ñëw doon sax damay ñëw daal di jël lu takku ci changé jox ma ko ñu lay taaye ko bis bi Seyda ñu seddal la ko bu baax bis bañ koy yëti su ci am ci la jël lu mën a defar bis bi
jox ñu ko wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla fay ci barke Serigne Babacar Sy di sant bu baax tamit di sant bu baax monsieur le maire di sant bu baax Djibi Ciss di sant Issa Diouf Seck Ndour di sant mboolem rek ku fi ñëw di yëngu ci wàllu politique ñoom ñëpp waaye nag di sant suñu xarit mu Diouf ñëw na yónnee na démb Cheikh Ndiaye indi fii macha allah wax dëgg yàlla lu am solo loo xam ne mën nañ ci leetaay bis ba pare mu jël ay matériel ay sièges aal ñu ko ñu ngi nuyu itam di sant baax xaaj Ngiraan ñu ngi lay nuyu baax di la sant moom danaan xoolal loo joxe rek kon daal jàpp naa ne ñi ngi sant ñëpp lim bi dadut matale ndax sëriñ baa ngi toog waaye sëriñ ci sa mbaax ñu ñaan la rek bu fekkee mën nañ jël kàddu bi jox ko Oustaz Omar Ndoye xel nag day fattu ñu ñaan nga def ñaan defal soxna Mari Diallo ñaan ak sunu rakk la wala sunu mbokk mi fi bàyyi ko barki dem muy Aysata Ba nga xam ne barki dem la fi jóge wuy ji boromam ñu sàkku nga defal ko ñaan ci sa barke maam yàlla yeesal yéen a mën ci ñoom ak mboolem ñoo xam ne jiitu na leen fa bu ko defee Sëñ Babacar li naroon def ay kàddu daal lañ ko def ay ñaan góor a duñ ko sant ndax comme ni mu ko waxee léegi membre la ci daayira bi ba aussi mboolem rek buñ limee dañuy daal di jum waaye di sant soxna Kumba Mbodj mooy Kumba sage-femme moom ànd na ak waa barab ba yëpp barki démb indi fa ceeb ak diwlin ak boisson mboolem ay ndox yëpp la indi soxna Kumba ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal ñaan yàlla na la yàlla fay ah aleykum salaam sëñ Modou Diouf ñu ngi ziar ah Cheikh na ngeen def asalaamaaleykum bu ko defee rek may yeesalaat cant ci waajuru xale yi ndax jamono ak ni mu yàqoo ñu jox la ay xale Ibrahima te koo ci woo lu mu guddee du ñàkk mukk du yàgg ba yaayam ñëw wala papam ñëw di ko nemmeeku ci lu mu nekk kooku ak wóolute la ñu ngi leen ci sant bu baax a baax waaye di sant suñu ay yaay jóge nañ Fass ñëw suñu ay bàjjen suñu ay tante suñu ay soxna suñu ay rakk sëriñ bi programme bi liñ ko laytaaye mooy jàng nañ junni yaasin ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak ñaar jàng ñaari junni salaatu fatiha jàng tam ñetti kaamil laytaaye ko bis bi ñaanal ko yàlla na ko yàlla yërëm ñi dawlu rawatina sunu jigéen ñi soxna Mari Diallo ak soxna Aysata Ba yàlla yeesal yërmande ci ñoom yàlla may seen ay waajur xolu muñ ko kon kàddu gi duñ def dara dañ doon sant rek di nuyu sécurité bi ñoom Diour ak Diouf programme ñëpp a ci jàpp ñëpp wallahi laa si yëguñu sax mitit bi ndax ñëpp ci jàpp ñëpp du ma limee du may juum waaye ñëpp a ci jàpp waaye danañ beral nuyoo mu Diouf danañ ko beral nuyoo bu baax ak cant di ko wax ni ñun jàppiwuñ ko politicien ndax man politique ma waruma tamit politicien dama ko jàpp ngir lim jàppee diine mosuñ maa dem jataaytu diine fekkuma ko fa te itam lu mu jëg ni diine nga fa dina ci def ñaxam loolu laa ko jàppee kon daal kàddu yooyu moom lañ doon ubbile sëriñ bi wax ni la jataay bi ñun amuñ ci kàddu ndax bu fi sa turandoo teewoon kenn du wax ñun yéen lañu yaakaar yàlla bu yaakaar tas xanaa jox Oustaz Omar Ndoye mu jàllale kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Sa Touré yal na yàlla barkeel bu ko defee nu bàyyi al Oustaz Omar Ndoye tabarakallahu mu am kàddu yu mu yëkkati rek waaye Serigne Alassane Diallo mii daanaka bokk na ci ñi fi jiitu ci tant bi boobu ba léegi mi ngi toog bu Oustaz daanalee rek bu defee balaa ñoo jox Serigne bi ak Serigne Ibrahima ak Serigne Seydou aan bu ko defee ñoom ñëpp kenn ku ne barkeelu rek balaa Serigne bi mbooloo mi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu man xam naa li ma dal moo dal ñëpp ñun ñëpp màndi nañu ndax tafsir Abdourahmane Gaye yal na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam damay présenté sang bu tëdd bi toog ci sunu biir di sëtu Mawlana Cheikh Sidul Hadj Malick
di ko ziyaara bu baax di ko ndokkeel ndax lépp lu nu am tey maamama teraanga yi fi tafsir Abdourahmane Gaye jëlee ñëpp mu seddi seen xol góor gi ko bind mooy Seydul Hadji Malick jeex takk ci ragal yàlla waaye jël dundam jël léppam séddee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yàlla fayee ko tey njabootam ñu bëgg yonent bi lool barki démb si damaa dem sa benn njaboot ci sa kër maam gii muy tudd ma ñëw ci tudd ba mu ne ma yaay tudd xale bi mu bett ma mu dee ma ne ma tuddee naa ko yonent bi ma téye ci loxo bi ne ko billaahi bettu ma ne ko ndax Seydul Hadji Malick ñi ko bëgg ñëpp bu ñu amee taaw seen xel ci yonent bi la jëm loolu nag sa maam moo ko installé ci sunuy jëmm waaye ñu nuy la bu baax jotaay bii sa jotaaya njaboot gi sa njaboot lanu fii ñi fi toog ñëpp sa maam lanu yaakaar yàlla seede na ne Gibraltar tey la fa la war a jëm mag tafsir Maodo Gaye mii ndax sëñ Babacar Kassé soxna Rabi lanu tuddee bis ba keroog bi ñu koy indil carte mag moom ak sëñ Babacar Gaye mii ñoo ko jël ñu digoon ko ne ko bu nuy dem ca tant ba ñooy ànd fi may toog yépp mi ngi may woo waaye jëmm ju tedd ji ñu fekk fi sañu ñu ñëw ba dem te duna ko jox wàccuwaayam bi mu am ci ñun waaye tamit ñu ñëw fi ndax sunu kóllëre digganteem ak Serigne Touré mii at mu nekk bu ma agsee bu may dem dina ne ma xaaral nga sànni kaddu ngir cofeel gi ma am ci sunuy jëmm mu dimbali nu nag jàppale nu taxawunu ku ne xam ne ne taalibe du doyal ñaan waaye Serigne Touré mii amul taalibe bu ko xam di ko fréquenté te yëgoo sa bopp ci moom mu yàlla may ko ak cellte ak mbaax Serigne Touré da nga koy jaxasoog moom rek sopp ko ndax yaram ak mbaaxam ak bëgg diineem léegi tafsir Abdourahmane Gaye seede ci yow moom la ñëpp seede ci yow mooy ku leen a jàkk xelam dem ci diine ndax sa mbaax ak sa sellite ak sa bëgg alquranul karim lii du chance ci yow mérite la ndax liggéey nga ko ci pénc mi yàlla dogalit nga bëgg njabootu Seydul Hadji Malick yëpp tey bu la neexoon doo invité kenn yaay toog fii ci kaw fa tey bi gën a baax nga toog fi ndax sa maam liggéeyal na la ko muy maam Hady Touré ngay sëtam di njabootam di léppam waaye yàlla nattu la nga bëgg kër Seydul Hadji Malick nee na kontaan na ci li may wax ci Touré yow mii yaa bëgg Touré ci baas bi jërëjëf jërëjëf waaye yàlla dogalit mbaaxam ak yiwam sëriñ bi maa ngi la koy séedal ñun taalibe bi yëpp amel nañ kii njukkal ndax mbaaxam ak yiwam man ku ne xam na ne ñaari fan a ma dese billaahi bu du doon ak jëmmam bii du ma génn sama kër ndax am naa lu ma doy bu bëgg tubéy waaye mbaaxam ak yiwam ak tedd nga moo tax ma ne ko le 24 décembre fu mu ma fekk donte buñ bokkoon bis dinaa déplacé wu ñëwal la ba nga gis ma door a dem ndax yàlla ak fi mu nu fekk man mii dimbali na ma dimbali goo xam ne ci laa xamee ne nit ñu baax ñi ngi dëkkee réew mii jàppale na ma jàppale goo xam ne duma ko fàtte mukk ba ilaa yu mi diini taxawu na ma moom nëbbu ma ko sama dara Serigne Touré mi lu may dugg ci àddina dinaa ko woo mu ne ma maa ngi fi ma déplacé wu ñëw toog ak moom tëju wax ak moom ne ko dénk naa la ko ndax yaakaar gi ma am ci moom ak yëg ne moo ma gën a baax moo ma gën a sell moo ma gën a yiwit te Serigne Babacar day wax ne ñaan ca fa nga ko yaakaaree te yaakaar nañ ko ci ay jëmmam Serigne bi ñu ngi lay séddal Serigne Touré mii lii mu am tey nii am ko at yi passé ñun ñi fi toog ñëpp xam nañu ne Serigne Touré bu tàntanta suba nii lay melaat ndax yitteem gi mu am ci taalibe yi ak teraanga gi muy jël di ko defal sa njabootu maam Seydul Hadji Malick Serigne bi ñu ngi ñaan lii yàlla na nga ko yàgg mën yàlla na la yàlla taxawu biir ak biti duma la ñaanal yàlla boo ci gis sa bopp ndax xam naa ne doo ci gis sa bopp ndax yàlla bindewu la nit yooyu lii ndox mi di wàcc lépp lu ci xéewal ak barke yàlla na la ko yàlla defal ko sa njaboot gii toog ñii bokk ak hôtesse yii toog ci jotaay bii maa ngi ñaan balaa ren di déwén ku fi am soxla yàlla na ko yàlla faj man de tant bi dama cee jàngat lu rëy ndax daaw bi may agsi fii
di jël kàddu vidéo bi ma doon wax Mari Diallo moo ma ko yónnee te fekk ko fi te ku ko waxoon ne ko déwén doo ko fekkee du ko gëm. kon maa ngi ñaan ci daraje rasulullahi yal na ko yàlla yeesal yërmande ci moom, yàlla yërëm ko te jéggul ko, ndax ku ñu bëggoon la ñun ñuy tagg yonent bi. deewam ñun ñëpp la marqué ndax yàlla ak mbaaxam. man semaine bi muy faatu rek dégg naa ko téléphone naka te loolu la yàlla di dogal ci moom, waaye ñu am ci xel mu dal ndax lii la mujjee toog, lii la mujjee bége muy tànt bii. kon tànt bi lu fi barke ak leer yàlla na ko yàlla sotti fu mu tëdd. te lii billahi wallahi toog naa fii sànq yëg ne tant bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew na fi, ndax ñun ñëpp suñuy xol sedd na te jullit fu seen xol seddee di bége yàlla bég na, te fu yàlla béggee yonent bi bég na. te bi tafsir Abdourahmane Gaye yëkkatee kàddoom ku fi ne am na loo yëg ci sa biir xol. mbégte boobu nag yàlla nañ ko dunde ba dee ci daraje rasulullahi. sëriñ bi ñi nga am mbégte bu baax di la sant di la gërëm ci teewal bi nga teewul sëriñ Touré. buñ la fi yabalul loon sax at mu nekk da nga daan ñëw, ndax sa digganteeg Touré ak kóllëre bi lañ yàlla dénk. man ak yow daje nañ fii ba tey ngir fonk gi nga fonki ci Touré. kon nag ñi ngi ñaan seen diggante yàlla na ko yàlla gën a sàmm. sëriñ bi sëñ Touré nee na sëriñ Mansour Faye bu jas moom it dafa bokkoon ci ñu nu tuddee woon bis bi, mu ñëw ànd ceeg mbégte bu baax a baax. sëriñ Touré nee na Hadj Mansour ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye buñ la ko tuddeewul sax da daan ñëw fii di nekk ak ñun ba programme bi jeex mu dem ñibbi, waaye biñ ko tuddee da cee bég. te it tabaarakallaahu ñu ngi koy sant bu baax di sant bu baax nag tafsir Maodo Gaye mii nit ku baax la moom it dañu koy béggee bu baax a baax di jàmbaar des fois ma tooñ ko ci Ibrahima. xaj tafsir yàlla na yàlla barkeel moom it bisam muy le 4 janvier muy delloo njukkal Seyduna Muhammad. loolu nag maa ngi ciy invité mboolem kuy béggee yonent bi, ndax nee naa ko sa bis mooy sunu bis ñun ñëpp muy le 4 janvier incha allahu taala ca Pikine muy delloo njukkal yonent bi. li ko Seyduna Muhammad defal nga xam ne dundam léppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko téyal. mu ne nag yell na at mi li may dem di bégal nit ñi ci ay tant di waxtaane yonent bi ci réew meeg biti réew, yell na bis la 4 janvier ma jagleel ko rasulullahi delloo ko ci njukkal ngir lim ma defal. maa ngi ñaan Serigne Touré loolu yow laa koy dénk, bëgg naa waa Benteñi gi ñëpp ñëw ci bis bi. tafsir Maodo nee na sa carte ngi nii muy carte Benteñi ñëpp invité na la 4 janvier incha allahu taala. Serigne Sam Mbuub moo koy woy ak ñi tag góor yonent bi, te Sam lañ ciy delloo njukkal di ko ci sargal incha allahu taala. tafsir Maodo Gaye mii bu paree bégal nu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allah. sëñ Babacar Gueye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. lii ngay def defoo ko ngir sa jot, defoo ko it non dama koy wax kii sama xarita, waaye tey laa am occasion pour wax ko, ndax bu dee sama bis mënu ma koo wax. waaye li ngay defal nii di ko defal waa kër yonent bi defoo ko ngir sa jot, defoo ko ngir bëgg feeñ, defoo ko it ngir bëgg ko la teral, ndax yàllaa ngi lay teral ndax ñooy ànd. waaye def nga ko ngir boo sañoon bis bu ne la baax ca bis ba nga taxaw ci nit ka taxawu ko bisam ba bis ba jeex nga dellu ñibbi. su ma diggante ak moom àdduna bi yëpp xam nañ ko, ñoo bokk bis bu ñu jëlee wird ci kanamu sëriñ Abdul Aziz Al Amin. yàlla boole na ñuy ànd fu ma dem ci àddina ànd naa fa ak moom ñu toog, ku ma xam ku baax yóbbu naa ko fa. waaye yàlla bindu xolam moom mu bëgg ndam, bëgg nit sagu. tey télé la waroon dem ci sunu xadara bi ñuy def àjjuma, waaye daf ko tëbal mu ne sëñ Touré bisam bii jox naa ko sama kaddu, te bu ma ko joxuloon sama kaddu sax yellul may dem feneen bañ koo ñëwal. loolu moo waral ay tànkam fii. yàlla xam na ne ñaari weer arrêté na liggéeyam ndax man ngir xadara bi. bis bu nekk ñooy ànd kullu yow min ñooy ànd, ñooy tàqali ko. bu ñuy tàqali ko 2 heures du matin ñooy jot mu dugg këram, te borom soxna la borom kër la. mais kii ku yàlla defar xolam la, ku bëgg xadara bi la, ku bëgg ndamu kër Seydul Hadji Malick la. yal na yàlla sagal la. Serigne Gora Niang Al Amin maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. ku mën nitam a ngi nii. Gora mii moo ma présenté Serigne Touré, teraanga ju ma am ci Serigne Touré ci Gora Niang mii la ba jaar. Serigne Cheikh nag nee na gox boo mësta dem waa gox ba génn teeru la teral la, sa soppee la fa jiitu. waaye nee na gox boo mësta dem waa gox ba dellu ginnaaw toroxal la, son noonu la fa jiitu ba kenn mënu laa xool. waaye Gora mii kuy jëflanteeg moom jotaay boo dem ñu am fa sag, ndax moom loolu la xam, loolu lay dund. Gora yàlla na yàlla dool la sag.
nuyu ñi tagg Seydina Muhammad yëpp bu ñu ci nuyoo sunu xarit sunu soppey bopp alaaji Moustapha Sogg meenu àndal moom it mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam le 8 février di bisam mu ci delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis ba nag maay lépp bis bi nee naa ko jël naa ci engagement incha allahu taala mboolem kuy may million ci réew mi dinaa ko fa yóbbu alaaji Góora Ñang nag mi nga xam ne moo leen doon bégal Babacar baal ma de waaw alaaji Góora Ñang mi nga xam ne moo leen doon bégal moom it bisam le 11 janvier la ca Pikine incha allahu taala mu ciy delloo njukkal yonent bi ñun nag des fois benn barki dem benn kilifa daf ma woo ne ma man daal bëgg naa di def teraanga mais bis yi dafa bari ma ne ko nga téye say teraanga te ban nuy def suñuy bis ma ne ko chaque jour ñu seetaan ci télé bi ñu publicité 30 soirée bu nekk dinañ ci tudd 4 kilifa yoo xàmmee ci soirée yëpp te soirée bu jot kilifa yooyu seen loxo dem ut ku leen baatareel ñu ut ca buzz ma ne ko su fekkee wàllu àdduna ñoo ko mën ñu am date ba saturé waxuma la ak ñiy tagg rasulullah ñii li leen yonent bi defal ma ne ko ku leen teralul yàlla teral leen yonent bi teral leen Serigne Abdoul Aziz Al Amin dafa waxoon ne booy def bis koo xalaat ci mu jàppale dem fa waaye foo xalaatee ñu doy di la bul fa dem bàyyil yàlla bis bi mu defaral ko boppam bu dee yonent bi nga ko teg ci loxoom nee na bàyyi kooku yonent bi lépp lu ci war dina ta tàggat nit ku ko sopp mu ñëw teg ko ci sa loxo moo tax yéen ñiy tagg yonent bi delloo njukkal yi ngeen delloo njukkal yonent bi daa war ci yéen ndax yonent bi da leen mënal lu leen kenn mënalul ngeen defal ko lu ngeen dul defal kenn mooy ay giir ngeen waaye jël ngeen seen bopp def ko géwalu yonent bi di ko tagg fu ngeen toll kon koy tagg nag atum yàlla war nga ko delloo njukkal alsaan bisam kañ la moom it le 14 février mooy bisu ñuy bëggante moo tax ñun ñuy bëggante yëpp dinañ fa ñëw te réew mi ñëpp ay bëggante Serigne Touré nee na le 28 janvier dafa am bis bu ñuy defal fii le 28 décembre muy samedi bii di ñëw dafa am bis bu ñu fiy defal Serigne Saliou Mbacké borom la gën a xabaan ak njuruk yaakaaru Cheikh Béthio Thioune incha allahu taala le 28 fii lay doon Serigne Touré nee na mi ngi ciy invité ñëpp Serigne Gora le 11 janvier sama bisu boppaa te incha allahu taala képp ku ma xam dinaa ko yëgal ndax yow loo ne maa ngi ca loo nekkul bëgguma ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Babacar baal ma maa ngi jégalu al oustaz sëñ Babacar oustaz jërëjëf Seydou xaaral ma ñëw. waaw ay kàddu seede la te seede moom defe naa wàññiwul dara bismillah ndax Serigne Touré mii woote bis bi ku ci nekk ci ñun rek am nga loo bàyyi ñëw ci bisam bii te bisub tey bii bis bu bari programme la waaye Serigne Touré Oustaz Omar Ndoye wax na ko léegi ku ci nekk ci ñun rek dafa am fu mu jaar ak yow foo xam ni sañ te def bis te doo ñëw bis bii bi ma ciy ñëw ak léegi xanaa man na 6 ans ma daan ànd ak góoram mi loolu nag kóllëre la benn bi may njëkk a ñëw fii bis bi dafa passé mu woo ma téléphone pour dëggal li Oustaz Omar wax ne ma Seydou Anne damaa bëgg nga ñëw Bintiñe bi ma ñëwee mu ne ma yow de daa am lu ma bëgg ci yow te li ma bëgg ci yow dama ko bëgg a jaayanteeg sama borom ndax bëgg rek nga mucc bëgg rek nga nekk quelqu'un mi ngi nii toog te du ma ko waxal mukk lu mu deful li may wax yàgg na c'était en 2018 xaw ma 2019 léegi nag loolu bu fa nit jaaree ak yow te man dama di doomu mag xam naa ku yàlla may xam naa ku ne ci ay pexe te yow ku la xool xam ne billaahi wal kitaabi ku ragal yàlla sa borom nga loolu ñu ñëpp mën nañ koo seede Serigne Touré buy def bis du bëgg sax feeñ ci bis bi muy lu raar ci kuy def programme kon looloo waral ñun ñëpp ñu bàyyi suñu ay yitte daal di ñëw te boo ko woote wàll suba ñu ñëw ndax suñu diggante ak yow kon loolu moo tax tey ñun ñëpp ñu ñëw pour bokk ak yow bis bii waaye ñu nuyu bu baax Serigne Babacar mii toog nga xam ne mooy sët ci maam Sidil Hadj Malick ñu ñaanal ko yàlla guddal fanam Gora Ñang mii lan ñëwoon pour wettali ci bis bi waaye man yàlla xam na ni damaa ñëw rek en tant que ku war a ñëw waaye li fi góor a def mat na sëkk ak barke kon yàlla defal ñu jàmm ba ñu fekkee koy at yu bari ndax man xam naa ni boo ma def lu woon ni nga ma def xam naa sama bopp ndax du bis yëpp lay dem kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax bis bi yàlla nga ko yàgg def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Babacar maa ngi jégalu bal ma bismillah Seydou jërëjëf li nga def wàññiwul dara ndax léegi nit ku nekk xaaj góora baal ma tuuti rek joxe tableau boobu booy joxe tableau bi kon moom mu way tuuti
d'accord mënul ñàkk incha allah. loolu mën na nekk fa tabaarakallaahu Seydou jërëjëf kàddu yi am na solo ndax nit ku nekk li nga xam rek moom ngay seede wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa te nag wax dëgg yàlla li nga seede ci Oustaz Touré ñëpp moom la ñu xam yal na yàlla fay la bu ko defee tabaarakallaahu tableau bii sunu jigéen bi nga xamante ni Oustaz Omar tudd na ko xaj góor ñang mi tudd na ko muy soxna Mari nga xam ni daaw ñu nag moom ñoo bokkoon nekk ci tant bi moom la ñu defaral lii di ko décorer di ko rendre hommage ñaan yàlla yal na yàlla jéggal ko yal na ko yàlla yërëm xare ko aljana ci barke Seydina Muhammad bu ko defee xaaj Moussa Fall lañ wax ne nañ ñëw fii ñu jox ko tableau bi ayca Seydou waxal kon ana xaaj Moussa ñëwal nii أي دنيا أين مني أين منه من لقاء من لقاء أي دنيا أين موضوع أين بيسي من لقاء بيسي من لقاء أي دنيا سخنا ماري جالو برسينا من لقاء سخنا ماري لقاء أي دنيا سخنا ماري جالو يلا سخنا ماري جالو من لقاء سخنا ماري جالو يلا كو يلا جيكو سخنا ماري جالو من لقاء سخنا ماري جالو سخنا ماري جالو من لقاء بامل خمول داي بامل خمول باي من لقاء أي دنيا من لقاء أي دنيا لو جيتلول لو زاديتا من لقاء من لقاء بامل خمول داي بامل خمول باي من لقاء أي دنيا من لقاء أي دنيا هيدا ماري جالو كرسيدا سخنا ماري جالو من لقاء ووسان بالمعاني قد يرى بين حاجة قلبي من خيالي قد سرى بيني قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرم لربي مع سلامتي على بينتي على أي سقف خير رسولي من سعى فوق البراق قلبي من صياماتي على جمدنا كوكي خير رسولي منظرا فوق البراق أهله وصحبه أنجم بيني أنجم على السام بنتي بخير للورى بيني صلي ربي مع سلاماتي على جمدنا كوكي خير رسولي منظرا فوق البراق jërëjëf Alaaji Seydou Serigne Touré ne ñu ngi nuyu Xaaji Youssou mii toog di nit ku baax wax dëgg yàlla ne di nuyu Serigne Assamb Serigne Alsane Diallo ne Oustaz Touré ne Alsane mi ngi lay nuyu di la ziara ne mbégte mu bëri rek moo tax des fois ñu fàtt ñu bëri waaye ku nu tudd rek yëgal ne xol bi tudd na waaye daal bëgg nañu yàlla na yàlla bëggal leen ci barki Seydina Muhammad bu ko defee salaatun wa taslimun ala shafi'il wara muhammadin al muxtaari kooku xayru bani fihrin wal azwaaji wal ali anjumi diinihi wal asxaabi muritu xaati zawil kufuri addi Seydina Muhammad. waaw lii de moom dëgg la jërëjëf yal na yàlla barkeel bu ko defee tabaarakallaahu nu bàyyi sëriñ Babacar Sy mu daal di yëkkati kàddu yu mu yëkkati bu noppee ñu def ñaan incha allah xaj góoro sëriñ ne ngay bi baytul wilaayat ñu barkeeloo ko tuuti rek balaa ñoo dugg ci kàddu yi
أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء يأتي خليفة قطب الوجود الذي أبدى ولايته وربي وآدم بين الماء يأتيني قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء يأتيني بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للهين بكرني قطب الوجود الذي أبدى ولايته وربي وآدم بين الماء يأتيني شمس المعارف تاج العارفين ومن يهوي الفضائل نجل طه ياسين دفلني خطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء يأتيني خليفة الخير والمغتار من مدر سر شريرتي سلطان صهلتي بكرني بيت الولايات الله مصباح الظلام ومفتاح الكنوز ختم الكل للهين رئيس آل العقا والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين خليفة قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء يأتيني بشرى لآخذي هذا الورد سالكي من نال ونال لا أجرا غير ممنون دفلني بشرى لآخذي هذا الورد سالكي من نال ونال أجرا غير ممنون إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيد الإلهي أبي بكر آقله دفلك بشرى لآخذي هذا الورد سالكي كرما نال أجر الخير مغدور مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجل مقدار ما وليت من روتين وعز إدراك ما وليت من عميم مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم بصرى لنا معصر الإسلام إنا لنا من العنايات ركنا غير منعظم لما دعا الله وعينا لتعاطيه بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه قر الميامين وزوجات أمهات المؤمنين ومن تبعهم واقتفى آثارهم إلى يوم الدين mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Babacar ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp nag. sëriñ bi ne mi ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. fa tabaarakallahu. fa tabaarakallahu. ci làmmiñu sama kilifa. ne ci làmmiñu sama kilifa. sama mag. sama xarit. muy Serigne Abdoul Aziz Sy. muy Serigne Abdoul Aziz Sy. ibnu. Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. ibnu Cheikh Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala. ndax tey nag. jotaay bi jotaayam la. ci làmmiñam lay waxe. ci làmmiñam lay waxe. fa tabaarakallahu. fa tabaarakallahu. mu ngi woon ci yoon di ñëw. mi ngi woon ci yoon di ñëw. kër gi nag. kër gi nag. dafa am nu muy doxe. dafa am nu muy doxe. bu mu déparé ci yoon. bu ma déparé jëm ci yoon. la ko woy juróom bu góor. la ko woy juróom bu góor. di rakk ci woy juróom. di rakk ci woy juróom. muy Serigne Alioune Badara Sy. muy Serigne Alioune Badara Sy. bu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. bu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. di rakk ci Serigne Maodo Sy. di rakk ci Serigne Maodo Sy. bi jur Serigne Abdoul. moo ko woo. moom moo ko woo. looloo waral mu retourné waat. looloo waral Serigne bi retourné waat. waaye départoon na. ci la woo Ibrahima Meng mii. ci la woo Hadj Ibrahima Meng mii. ni ko fan nga nekk. man de yow laa doon xaar. mu ne ko si Malick man de yow laa doon xaar. mu ne ko ah man de maa ngi woon ci yoon de. mu ne ko ah man de maa ngi woon ci yoon. waaye nag dañ maa wàññi. waaye nag dañ maa wàññi. ci beneen soxla. ci beneen soxla. waaye ba tey. waaye ba tey. sañu maa wax sëñ bi. sañu maa wax sëñ bi. jotaay lay dem. ne ko ci jotaay lay dem. te loolu. ku xam kër Cheikh Seydil Hadji Malick. dafa bokkul ci xorma. ndax ñoom. buñ la soxla. keneen ku soxla. wax dëgg nag da ngay ñàkk. te sax nag ñàkkuñu sax. ndax Tiwaawoon moom. alxaaji Góora Ñang mu baax mii. di sunu frère. di sunu xarit. jàngee ca daara ja. moom rek. donte moo nekk di tagg Seydina Muhammad. ne Sëriñ Pap Abdou. su ko woowoon moom xaaj Góora Ñang ni ko wutuma fa. gannaaw ba mu taggee Seydina Muhammad ba noppi. mën na ñëw toog ci sees bi. wutu suñu Abdou. ndax kër gi noonu lay doxee. man nag. dama doon dem.
moom dañ koo wàññi. moom dañ koo wàññi. moom mu wàññi ma man. la ilaha illallah la ilaha illallah. te nag loolu. te nag loolu. sant yàlla la. kon nag si. lu fi baax rek. lu fi baax rek. ndax loolu laa ko wax ci téléphone. ne loolu laa ko wax ci téléphone. jiitu ma fa. sa siège laay toog. te siège ba lay toog. la may wax. sa làmmiñ lay jóge. su baaxee. yow la su baaxul. nga xam ni. sa ndaw lii. moo matul ndaw. mu boole mag Seydina Ibrahim Meng mi. mu tedd nag. moom nag. lu tax ma sopp ko. moom Ibrahim. dafa jël Pape Abdou. def ko muy sëriñam. maa ngi fàttaliku keroog. ba muy jël salaatul fatihi. ci Pape Abdou. Pape Abdou ni ko d'accord mën ngaa ñëw. ndakate yow ba mu ñëwee. da koo yóbbu ci wuy juróom. muy sëriñ Maodo si Dabakh. ni ko kii nag. sa njaboot la. sa taalibe la. dafa am lu ko fi indi. muy tariqa bi. sëriñ Maodo. jël salaatul fatihi. jox ko Ibrahim mi. waaye teewul. mu toogaat. ni ko. yaa ma jox tariqa bi. waaye sa doom ji Papa Abdou. mooy sama sëriñ. te loolu. yàlla nga ko def. depuis mu ngi ca daara ja moom. moom mi tamit ku am reconnaissant la moom. fa tabaarakallah. ndax bi may ñëw. ndax bi may ñëw. bi affaire bi ndox mi di sóob. ne bi taw bi commencé di taw. fii ci jam ñaajo. fii ci jam ñaajo. dama ne ko mbir am na de. dama ne ko mbir am na de. gis nga bu njëkk. gis nga bu njëkk. waxuma nag ngir dara nag. ne waxuma ngir dara. mais ku am seetlu. waaye ku am seetlu. feet yi. feet yi. ku nekk daan préparé. ku nekk moo daan préparé. dem ci leneen. dem ci leneen. ma ne. Seydina Ibrahim. est-ce que. yàlla. bégul. ci tantu 24 yii am ren. ni mu bare. ne xaj góor xam na li may wax. ren. 24 bii. dafa mel ni. nit ñi dañ koo préparé. forum bu rek. ñu ngi tantal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wallahi si ma rek wallahi. te nag nit nag. dafa war di am set. kon nag. ci làmmiñu Papa Abdou. maa ngi nuyu waa bent ñi ñëpp. di nuyu. aïma yi fi nekk yëpp. ñëpp rek nag. ci turu sëriñ bi. di nuyu. fa tabaarakallaahu. ki nga xamante ni. ci taxawaayam. ci pas-pasam. ci dogoom. mënoon naa wax ni. doomu soxna la. li doomu soxna. di def ma def ko. di woote. comme ñëpp. waaye defu ko. dafa jël lépp. jëndee ko taalibe. comme ni maamam. maam Haadi Touré. jëndee woon taalibeem. jaayante ko. maam Cheikh Seydil Hadji Malick. ndeysaan. kon su nekkee ndaw. kon nag moom bu nekkee ndaw. mënoon defi leneen. mënoon defi leneen. mu ne. samay maam. daara lañu xam. kon nag man. damay dem. wuutu seen tànk. yàlla dogal. mu jóge dëkkam. te nag. boo xoolee. mag ñi. lu ñu décentraliser lépp. nekkul fa ñu juddoo. dëgg la. dëgg la. maam Cheikh Seydil Hadji Malick. ñëpp xam nañ ni. waa waalo la. waaye nag li mu décentralisé métti na. ginnaaw ñaarde. ak ndar. ak Tiwaawan. foofu la bal ba tàkkee dëgg la. moo tax ñu ne xalila. yaa ujaa wanzila bi. yaa ujaa wanzila bi Tiwaawan. Tiwaawan nag. fii xël yum ni. lil mu tayaami ni. dëkku barke la. waaye nag mu ñeel ngir ñi bëgg barke. kon nag Oustaz Touré. ñu ngi lay nuyu. ci turu sëriñ bi. nee mi ngi lay bége.
amoon na yéene nag teew te ren nag da koo teel a waaj yàlla xam na ko waaye ba mu déparé li ma njëkk a wax sama kàddu njëlbeen looloo waral mu retourné waat dem wuyu ji nag wuy juram mu ne nag naa ko fa wutu lii moo sabab ñàkk teewam waaye teew na nag ndax Ibrahima Meng rek moom kese rek bu ko waxoon ne ko demal mate na ko nag ndax moom ak Papa Abdou du nu ñaar benn lanu te loolu nag bi ma Papa Abdou woowee loolu la ma wax ni ma soo demee insistel ma ci Serigne Touré ak Seydina Ibrahim ak sëñ Góora te wax ne xaj tafsir mi ngi koy ndokkeel bu baax di ko nuyu kon nag fa tabaarakallaahu xaj tafsir tamit nuyu na sëñ Abdou ndax kër gi ku yàgg ci kër gi rek da ngay ràññee moom nag ku yàgg ci kër gi la nag ndax xam na ni tant bi tant sëñ Abdou la kon nag fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di bége di nuyu waa daayira sopp sëriñ Babacar ay jàmbar lanu li ma ci gën a neex nag mooy jigéen ñi seen hôtesse yi da ngay xam ni ñii dañoo am cofeel ci Seydi Aboubacar si dëgg la te boo xoolee seen kanam toogaay bi metti na yàgg na waaye da ngay xam ni sëñ Babacar si moo leen ñor moom sax ci boppam daan na wax ni bëgg ma sa cofeel nekk dëgg ci man Babacar si bala nga koy xam dëgg ginnaaw ba malaakal mawtu ñëwee ba jël sa ruu ba ñu defar la rof la ci biir bàmmeel xol bi ma sopp mën Babacar si fa ngay xam dëgg-dëgg kan mooy sëriñ Babacar si yaa warisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay seyqil masaa'iqi fil islaami doona faxar ana ko bëgg sëriñ Babacar si yaa warisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay seyqil masaa'iqi fil islaami doona faxar bent ñi def leen nii ci sëriñ Babacar si si yaa yen wi tawankuloo sakku woo kulaaw te jàmbatoo ndax ni miig billahi yaa bëri ngor sëriñ Babacar si Malick ku dib jirim nga yërëm miskin wu ñëw nga teral ku aajo ñëw nga fajal aajoom te doo fay bor sëriñ Babacar si Malick yaa warisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay seyqil masaa'iqi fil islaami doona faxar waaye nag sëriñ Babacar wax ni man ku ma kontor man sëñ Babacar balaa ngaa xam contre ma ne ñu rob la ci biir bàmmeel loolu nag ku taxaw ci xaleem ne inni xalifatullahi fil ardi may xalifa yàlla ci kaw suuf ndeysaan ndax ñooñu ay missionnaire lan woon yàlla indiwuñ ci àdduna yàgguñu fi yàquñu fi dara diñu leeral nag moo tax Sénégal ku bëgg a baax da ngay baax waaye ku bëgg a nekk ci lenn nag dafay fekk wan nafsu ka tifli in tuxmilu sabba ala ibbu rida wa im yaftimu yan fatimu Mouhamadou Bachir ne bakkan moo xale buy nàmp ñoo yam loo ko tàmmal rek loolu la ne xoola xale yii rek toog ñee ñu teel leen toqantal ci alxuraan du ñu xam lu dul tant Seydina Muhammad ndax yonent bi mooy alxuraan buy dox ci kaw suuf ne samaam Sidi Hadj Malick dafa ne inna alqur'ana huwa almizaanu taarifu minhu ma awayta min al asfaaqi wa sadami dëgg la
moo tax alxuraan. moo tax alxuraan. moo tax sëñ Moustapha bu sëñ Cheikh. moo tax sëriñ Moustapha bu sëriñ Cheikh. nee na. soo amul kilifa. soo amul kilifa. amoo ku la waar. amoo ku la waar. amoo ku la yedd. bul déglu alxuraan. soo ko dégloo rek. mu waar la. wallaahi dëgg la de. moo tax Sénégal. moo tax Sénégal. day metti rek. day metti rek. gis nga li fi nit ñi def. gis nga li fi nit ñi def. wala réew yi du ko def. wala réew mi du ko def. am leneen lu fa xew. am leneen lu fay xew. Sénégal am koy def. Sénégal ñu ngi koy def. waaye yow jërëjëf. Sénégal am koy def. Sénégal ñu ngi koy def. mais lu tax. waaye lu tax nag. ñun Sénégal. ñun Sénégal. ñu am ay keno. ñu am ay keno. ñu téyel suuf si. ñu téyel suuf si. ba li fi xew ci yeneen réew yi. ba liy xew ci yeneen réew yépp xewu fi. xewul fii. ginnaaw alxuraan. ginnaaw alxuraan. mag ñu baax ñi. ne sunu mag ñu baax ñii la. ak lu ñuy julli ci yéen. ak lu ñuy jull ci Seydina Muhammad. kon nag. kon nag. suñu yàlla mayee loolu. bu nu yàlla mayee loolu. ñun ñu bokk ci askanu Sénégal. ñun ñu bokk ci askanu Sénégal. dëkk ci suufu Sénégal. ñii bokk ci njabootu Seydil Hadji Malick. ñii bokk ci njabootu Serigne Touba. ñii bokk ci njabootu Maam Ibrahima Niass. waaye lépp nag. di yàlla. kon lu góor gi wax sànq. fa turqu kulluha yaa raxmaanu. mboolem tariqa yi. ci yàlla lañ jëm. waaye nag. muslikatun musilatun yaa jaali. ñii duñu sóobu. kan la yaa jaani. kuy dingat di tooñ ne gëmoo mag ñi. dëgg la. la ilaha illallah. moo tax sama la jaddu. moo tax sama maam Alxaaji Abdul Aziz Dabakh. dafa wax ni. dafa wax ni. li fi mag ñi def. li fi mag ñi def. ci doonul dara ca yàlla. bu doonul dara ca yàlla. kon. dara. du doon. dara ca yàlla. wallaay dëgg la. dëgg la. léegi nag. jamono moo xaw a doy waar. dem na sax. ba sëriñ si. ëpp taalibe yi. xàmmeetuñu. ku am wilaaya. ak ku amul wilaaya. yëre yu rafet. la ñëpp xam. ndax sëñ Babacar Si. radiyallahu taala anhu. daf daan wax ni. dafa toog benn jour. ay soppeem. ñëw ci moom. ne ko góor gi. dangaa mënoon a sañse. fun la fekk. yaa ngi solu. ay manto yu rafet. waaye léegi nag. nga nekk xalifa rek. bàyyi lépp. mu ne leen. jamono ji. wolof. xamul sëriñ. yëre la xam. moo tax yëre. ci la ñuy gisee nit. kon nag loolu. ci la bokk. waaye maam Abdul Aziz Dabakh. moo ko firi. dafa ne duxul wilaayati. yaa ixwaani. yaa ixwaani. kaala gu rëy. kaala gu rëy. aw mbub mu ñaaw. ak mbub mu ñaaw. mu rafet. moo xam. des na ko sol. des na ko sol. taxit. du juddu. du ci mbooloo. du ci ndey. du ci baay. laakin. alaamaatuxa. taqwa. ku dara raxul. ndax innal wilaayat. bët du ko gis. ndax. bëri na. nit. dem di seeti sëriñ. nga fekk. am ko soli sagar. toog ci bunt bi. nga romb ko. jàppee ko ab ku wérul. fekk nag. moom nga jàppee ku wérul. moo toog ci wilaaya gi. allahu akbar. billaahi. waaye nag ñun. maam Sidi Hadj Malick. daf ñoo libéré. num ñu libéré. li sëñ Haadi wax. daf ni. ba mu koy way. ca xasidaam bu rëy ba. bi mu ne ko xalli suyuqi. wa in jàlla. maratibahum. illa talamiz. islaaqu. ibnu usmaana. dafa am lu ma ci bëgg. xaj góora. ba muy wax naan. fakam waxabta uluta. Mam Maodo. kam wabta ulufan Mam Maodo. kam wabta karatin yabna Usman. lillahi darruka. min shaykhin yadullu ala
مولاه قولا وفعلا يا ابن عثمان demal ma ci kam yi ci kam yi. ne ñëwul ci kam yi. كم عابد زاهد gis nga. كم عالم ورع kam. كم سالك واصل لولاك ما كان kon Serigne. kon Serigne. sa maam nee na. sa maam ne. Serigne. Serigne. dina la jàngal. dina la jàngal. ba nga mun. ba nga mën. am xam-xam. am xam-xam. te yow. te yow. doo sàmm ci sa xam-xam. doo sàmm ci sa xam-xam boobu. mu ne nag. mu ne nag. dina la jàngal. dina la jàngal. ba nga am xam-xam. ba nga am xam-xam. waaye. waaye. kam saalikin. kam saalikin. waasilin. waasilin. lawlaa kama. lawlaa kama kaana. la ilaha illallah la ilaha illallah. moo tax ñu bëri. moo tax ñu bëri. dinañ jàng ba pare. dinañ jàng ba pare. sàmmuñu. sàmmuñu. ñu réer ci seen xam-xam. ñu réer ci seen xam-xam. wala ñu tourné. wala ñu tourné. seen xam-xam nga. seen xam-xam ba. daal di leen a duma. daal di leen duma nag. mu ne Maodo. mu ne Maodo. lu tax yow. lu tax yow. yow nga nekk sëriñ. yow nga nekk sëriñ. yow lu waay réer. lu waay réer. di nga fexe. di nga fexe. ba mu yeewu. ba mu yeewu. ba pare sàmm. ba pare sàmm. dootul réer. te dootul réer. la ilaha illallah. ñaata yoon la tasaare xam-xam moom Maodo. nee ñaata yoon la tasaare xam-xam moom Seydil Hadji Malick. كم تقري الضيوف وكم ñaata yoon la Seydil Hadji Malick teral ganam. كم ترضي الإله وكم أشخرت الشيطان ñaata yoon la Seydil Hadji Malick liggéey ba yàlla gërëm liggéeyu Seydil Hadji Malick waaye ñaata yoon la Seydil Hadji Malick rusloo seytaane. كم سلت te Alaaji Malick ku ñëw si moom mu jokk la. كم عزت كم بشرت كم ولا كم te saa boo ñëwee si moom Seydil Hadji Malick dina fexe ba bëggal la ci li mu lay bëggal mooy ci wàllu yàlla. كم وكم ثم كم أرشدت خيرات بذلت مالا وعلما مسريا لفقير هاديا لجهول يا ابن عثمان nee na bayit boobu la soxla. bayit boobu laa soxla woon. بذلت مالا dégg nga Ibrahima. Alaaji Malick ñaata yoon la yulli toog yulli alalama xam-xamam ak taawam fexe ba yow nga am xam-xam ba pare fexe ba yow sa xam-xam bi nga am nga sàmm ci xam-xam bi ba pare fexe yow xam-xam bi nga am nga def ko muy sa jubluwaay fexe ba jël ñi réeroon nga def leen ñu gindi mun a gindaale. لفقير هاديا لجهول يا ابن ñaata yoon la Seydi Hadji عثمان Malick jël alalam fekk ay faxiir yu ñàkk mu dimbale leen waaye mu fexe nag ba jël ñu réer fexe leen ñu nekk ay nit moom Seydi Hadji Malick. إذا نحن جئنا نحوه من تعلم وجدناه شهلان لينا لم يشدد ومن لي بأستاذ يربي مريده بلا خلوة بل همة مثل أحمد ومن لي بورش بل جنيد ولا شعري ومن لي بلجم في النجوم وموصل سيد الحادي مالك سيام صل أصولا سيد الحادي مالك سيام صل waaye nañu bëgg Seydil Hadji Malick. سيد الحادي مالك سيام صل سيرة البدر من قوة بذلت مالا ay waay. jërëjëf Hadji Gora yal na yàlla fay la. man bi ma ñëwee fekk la ngay way bi ma ñëwee fekk la ngay way. ma gis la nga way ay xasida ma gis la nga way ay xasida. dama kontaan. dama kontaan. lu tax ma kontaan ci loolu. li tax ma kontaan ci loolu. loolu nga nàmp. loolu nga nàmp nag. ca daara ja. kon nag. tey jii. bëggal nga ñëpp. bëggal nga ñëpp nag. yal na yàlla bëggal la. Hadj Gora Niang yal na yàlla bëggal la. yal na yàlla taxaw la. fa tabaarakallaahu. boo gisee ma doon jël exemple. ci Seydil Hadji Malick. dama bëgg a wax ni. Serigne Touré. tànk yooyu la jël. jàngale. ak dimbali ñu ko yàlla booleel. ak dimbali ñu ko yàlla booleel. moo tax ma jël exemple boobu ci Seydil Hadji Malick.
wane ni moom su ko neexoon su ko neexoon am na xam-xam fexe ba dugg ci dëkk bi ni gaa ñi def mu def ko jël lépp ne dinaa ko delloo ca mbattu la mooy lal daara kon nag sëriñ bi yal na yàlla fayal nu la waa Benteñe am ngeen ab gidd nag mooy ku lay teg ni la yoon bii boo ci jaaree insha allah di nga dajeeg sa ngërmaaneel borom kon nag yéen waa Benteñe fonk leen sëñ Touré nag lii nag du samay wax ne waxu Pape Abdoulah fa tabarakallah moo waxoon ni naa fexe waa Benteñe xam ni ku leen yàlla booleel ba pare nag moom muy doomu soxna di sëtu maam sëñ Hadi Touré chaque jour ma wax ni ay jamono ay montur amul yéen ñu jàng français loolu de mënuma ko wax wàllu français mooy ñuy créer ay heure ba nga xam heure bii moo jot maamam moo ko njëkk fexe ba Seydi Hadj Malick jàngal ko ndax bi mu jàngee ba noppi dafa bëggoon jàngi France Maodo ni ko toogal fii di nga ko xam moo tax sëñ Hadi moo njëkk a créer ay heure fexe ba nit ñi xam waxtu julli yi muy montre tey jii est-ce que moom maamam mii Oustaz Touré kon nag bu yàlla wërsëgalee kooku indi la ko ba Benteñe wax dëgg yàlla nag yàlla moom deseelatu la dara nag jàpp rek kon nag sëriñ allahuma la adduru yàlla bu la sama làmmiñ ak man sama bos lor kon nag fa tabarakallah ne mi ngi nuyu sunu sang bu tedd bi Baye Modou Gaye Baye Modou waxtaan na waxtaan bu gàtt bu am solo nag ndax pareen saay nit dina waxtaan nga naan kii lan lay wax mais soo xamul tuuti ci aarifu billaah ne boo xamoon tuuti ci aarifu billaah mooy nga mos yàlla tuuti rek da ngay xam ay code yu mu bëgg a wax ndax gis nga jamono ji nit ñi dañ leen di nax rek turu yàlla yi ci internet bi yëpp mag ñi xamoon nañ ni dinañ dem ba jëmi jamono nit ñi mu yomb leen ñu koy fowee ñu far koo codé nag moo tax da ngay liggéey ba sonn doo gis dara loolu moo nag moo waral wasila mu dimbali la ci fexe ba décoder la ko boo rëkkee daal di koy gis barakallah est-ce que jërëjëf si Malick kon nag ngeen moytu bu baax internet bi waxuma ko nag ngir ne ñoom la ñu yor baaxul waaye tur wala ñaan dafay ànd ak coono waaye lan la wax rek nga rëkk nga ne gisuma amul coono tur yàlla bi wér na waaye paasal ñëwal ba sëñ Touré ni ko dama koo dégg waaye dama cee bëgg am ndigal lu amul ndigal wérul jox la code bi te nag bàyyi leen ci xel ñu defaruwaat bu baax nag ñu sàmmwaat bu baax nag te xam ni àdduna bii yéen a ko wax sànq am na ku nu ko bokkaloon soxna Marie Diallo yal na ko yàlla jéggal yàlla yërëm ko ak mboolam ñam fa fekk ak ña ko fa fekk waaye loolu ku mu waarul dara dootu la waar nag man nag li ma gis léegi mooy ndaw ñi dañoo ragalatu sax dee nag ndax bu njëkk soo déggoon dee di nga tëju ñetti fan doo génn ndax ragal waaye léegi bala ngaa xam ne nit ñi ragalatuñ ko ne bu ñuy suuli ay xale yu ndaw ngay gis ñu dem ba tiim bàmmeel bi ñooñu nag mooy wane ne kenn xamatul sax lan mooy dee àdduna nag
yàlla tënk ci kilifteef. yal na nu yàlla tënk ci kilifteef. jamono ji nag. jamono bi nag. ku amul kilifa. ku amul kilifa. amoo yar. amoo yar. yërëm naa la. yërëm naa la. di nga gàtt fan. di nga gàtt fan. wërsëg. di nga gàtt wërsëg. ndax mag ñi. ndax mag ñi. mën nañu bañ a nekk. mën nañu bañ a nekk. ay wàllu. ay wàllu yu. waaye. ay waayu yàlla leen. ay waayu yàlla la ndax dañoo yàgg ak yàlla dëgg la lay si jërëjëf kon nag mbokk yi ndaw ñi yéen lay waxal ndax ñun ñoo nekk suñu diggu ndaw nanu góorgóorlu fonk mag ñi koo gis mu mag la ak nu mu mën toll jox ko cër jox ko xarma gis nga mag mi ngay romb nuyu ko yaa xam nga dégg ko nga ñàkk koo dégg nee na la waay xale bii yàlla na gudd fan yàlla na barkeel te yëgoo ko te loolu li koy waral mooy xorme bi nga koy jox rek loolu nan ci sax nag maam Sidi Hadj Malick ne léegi ma daaneel dafa wax ne su ma xamoon ni am teggin lii mooy valeur am li ma def ci téere yi wër ko ci daara yi lépp ci teggin laa koy def billaahi kon nag mbokk yi sëriñ bi ne nanu góorgóorlu di nuyu nag fa tabaarakallaahu ne kilifa yu tedd yi nekk fii ci kaw ci ginnaaw ne sëriñ bi ne mi ngi leen di ziyaara bu baax fa tabaarakallaahu sëriñ bi ne mi ngi nuyu média bi yëpp ndax nag ñoom ay jàmbar lañu lii yëpp ñu bëri ñu ngi koy seetaan ne seen njàmbarte la lu tax ngeen jël liggéey bi yéen a ko xam yàlla na leen ci yàlla defal lu kawer seen jot ci barke Seydina Muhammad Seydi Aboubacar ne mi ngi nuyuwaat sécurité bi tant boo dem rek ñoom dañ leen di fàtte te ñoom ñoo yor suñuy kaaraange ginnaaw yàlla ndax tey jii bu musiba naroon am bu da ngay xool ñi ngi def ay pexe ba ñëpp mucc kon nag sécurité bi Seydi Aboubacar ne mi ngi leen di ñaanal yàlla gi nga sécurité liggéey bu noble la ñu bëri xamuñu ko sauver ay nit bu ngeen xamoon nu mu toll ci yàlla ku nekk dina ko jàng armation pour défendre sa bopp rawatina nag jamono jii ñu toll nag ndax jamono jii moom kenn xamul ku la bañ kenn xamul ku la noonu da ngay dem rek da ngay dox di dem rek xanaa kay yal nañu yàlla muumut ci kiiraayum suturaam insha allahu rabbi waaye nag di jeexale fa tabarakallahu sama ñaari soppe muy ne man sëñ Babacar Gueye mu baax mii di wax waaye man lay waxal de waaye du ngeen ma tàcc bu fekkee man li ma def baax na waaw ne man mii di wax jàmbaar la ne su may seetaan ci plateau émission yi sax ne damay xam ni barke topp na ma alhamdulilah ne gis nga ku dul toppee kenn du la topp te moom man mii xeebu ma ku ma mag xeebu ma ku ma mag lu ma xewle rek dinaa fexe xool nuñ ko médiatiser ba mu rafet ma gis ñi muy taxaw ku mel ni Oustaz Omar Ndoye da ngay gis ni ànd ak moom cofeel la ak dëggu kon nag man mii sëñ Babacar Gueye sëriñ bi ne yal na ma yàlla sàmm amiin yaa rabbal yal na ma yàlla taxawu yàlla bu ma gis dara lu ma ragal xaj góor a waxal amiin lépp lu ma yaakaar ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick yal naa dajeg lépp amiin yaa rabbal tama muurloo ko amiin yaa rabbal fa tabarakallahu di nuyu nag xaj ngiraan sunu waykat sonorisation yu neex yu dal yu set moo koy dimbali nag moo waxtaankat xaji tafsir ne tëb yi mu fi tëb yëpp yonent bi neex na de waaye su rajo yi woon koŋ du ko mën de dëgg la de kon na xaj ngiraan ne ngiraan sunu yal na yàlla sàmm la fa tabarakallahu tafsir nag Abdourahmane Gaye dëgg-dëgg nag
dëgg-dëgg yéen waa Benteñ waaye yéen waa Benteñe man xaw ma lu sëñ Touré werd waaye tafsir tey waxtaan na jàngale na ci wàllu àdduna ak ni dëkk bi mel waaye tamit ni ñu ko doon xaaree ci yonent bi lépp def na ko fa tabarak kon nag xaaj tafsir gay yàlla ko yàlla sàmm kontaan nañu di nuyu sama frère yi nag muy frère góor yi Baye Sall man moom ñaari kër laa am Dakar kër Ibrahima Meng mu baax mi ak kër ñoom xaaj góor ñang ñu bëri sëriñ bi baa defal ko la omelette yi moom omelette rek lay terlee góor boo fa demee omelette rek lay xalaat du xalaat génnaat du xalaat dara kon nag xaaj góor fa tabarakallah ñun nag ñoo bokk nday ak baay te lépp ca daara ja la nag papa Diba maa ngi lay nuyu di nuyu sama soppe léegi nee naa ko folli naa góor muy aaroona di frère am bokk ak góor moomu nday ak baay mu nekk ku baax ku yaru fa tabaarakallaahu ne sama waajee sama soppe bële di Serigne Saliou Ñang di frère góora di ko taxawu nag di ko jàppale waaye nag nii la nit ki la nga am ngay sagoo la nga am ngay tiitaroo yàlla na ànd bi sax ci barke Seydina Muhammad Ablaye Sam démb rek ñoo nekkoon géejawaay ci ay Baay Faal yu doon may daayira kër Seydil Hadji Malick ñoom dañ maa bëgg ba am ñu ci man sago moo tax Baay Faal yooyu lu ñu xewle suñ ma ko waxee ma ñëw démb nag ñoom ñu ñëw fa lañ daje Ablaye moomu maa ngi koy nuyu moom it bi ànd góora dama koo bëgg ndax dafa waane ndax yonent bi comme ñi ko taggul ci tagg àdduna ñooy waane kon nag ñi tagg yonent bi booy joobee nag Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi da ngaa war a waane jërëjëf kon nag sëriñ bi ne yal na yàlla taxaw la sëriñ bi ne toogaay bi nag metti na waaye yàlla gis na ko yal na yàlla faj seen aajo yal na yàlla sàmm ñëpp ku fi indi ay tànk yu metti yàlla na nga wér ci barke toogaay bi ndax lépp Sayyiduna Muhammad la ku fi indi aajo moo xam aajo ba da koy tere nelaw walla mu jaaxal ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla faj ci barki borom tant bi di sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu di nuyu nag sunu sëriñ bu baax bi sëriñ Modou Diouf Hadj Modou Diouf kaddu yi gàtt na rafet na noonu la Hadj Modou Diouf yal na yàlla sàmm la xaj góora yaakaar naa ne lépp mën na wallaay si lépp mën na fa tabaarakallah moom nag bisu xaj góora le 11 janvier maa ngi ñaan nag yéen waa Benteñe ni mu leen bëggalee nii bu fekkee ni xaj góora ñang bëggal na leen balaa ma koy gëm la 11 bu nu ñëwee ca tàntam ma fekk waa Benteñe ñu feesal ko ci lay gëm ni nag li leen góor a wéyal neex na leen. te si nag man nag damaa bëgg ñu solal ma seen otes yi. kay bële yi moom neex na ma lool te dugg na ma. moom laa bëgg bu ñuy ñëw ñu sol kon nag fa tabaarakallaahu ne sëriñ bi ne ñun ñëpp ñu defaru def ñaan guddi na waaye nag sëriñ macha allah Touré bis bi réussir na bis bu taaru na yàlla wu na xam-xam génn na yonent bi saf na fi sàpp kon nag ñee jiitu yal na yàlla jéggal leen yal na yàlla jéggal leen yàlla bu leen kenn ëppale ci bis bi li ci ëpp ci yiw yal na ko yàlla dotti seen bàmmeel ci barki Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ma nuyuwul tamit sama xol nuyu na la su ma sañoon tant bi ñëpp lay nuyu ba nuyu séesi nuyu baas yi waaye nag kenn mënta matal yàlla rek moo ko mën kon nag lu ci baax mbaaxu yàlla la waaye nag ci barki sëñ Abdou nag mi ma fi yebal lu fi dëng nag te ma am ay xataa ñu ngi koy jéggalu yàlla
ñu xam ne ndawam lii moo ko matewul moo ko matewul assalaamu aleykum wa ma zalika alallahi bi azizi ñetti astaghfirullah fatiha salaatul fatiha nangu leen ñaan Seydi Aboubacar mi ngi ñaan amin ya rabbal alamin amin si Malick Seydi Aboubacar mi ngi ñaan amin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة تعرفنا بها إياه raay leen yal nañu ko teewee déwén ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam